أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد، ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي. إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. mbokku jullit yi, mbokku dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, seen mbokk, seen wëllëre, seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellu siwaat ci seen Jama TV ci seen émission xam seen diine. ginnaaw bu nu musloo seytaane ci sunu ayu bakkan, commencé suñuy wax ak suñuy jëf ci turu yàlla, di sant sunu boroom subhanahu wa taala moom mi nga xam ni moonu may ñu fekkee, di julli di sëlmal ci sangum bindee fi muy sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di leen nuyu lislaam muy jàmm ju matale ju jóge ci yàlla. di nuyu di ziyaara mboolem jullit yi jàkkaarloog ñun rek, moo xam góor, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw, bàyyiwunu kenn. di ci jiital nag xalifa généraux yi nga xam ne ñoo nekk ci réew bi, ku mel ni sëñ Muntaqa, buñ fa génnee dem ba Tiwaawan nuyu alxalifa ku mel ni sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko nuyu di ko ziyaara, ak mbooleem fu xalifa nekk ci réew mi rek ñoo ngi la fekk fa nga toog rek di la nuyu di la ziyaara. di nuyu borom këru Jama TV muy Seydi Wuri Ba, ñoo ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ko jox wàccuwaayam, di ko massaw, di ko ñaanal nag sunu borom subhanahu wa taala yal na ko doolee taxaw zahiran wa batinan, parce que duñu denc wax loolu ku baax la, ku mën a maslaa. na ngeen di jéggal nag dañoo xaw a soj tuuti rek, loolu moo waral ba ndeysaan baat bi sax xaw na ci joué waale. Wuri ku mën a rafetal la, kilifa gu mat kilifa la, ndax mën na maslaa, mën na laamisoo ndeysaan, te am na yërmande, am na respect ci nit. kon Seydi Wuri sunu borom subhanahu wa taala yal na la doolee taxaw zahiran wa batinan. waaye mbokk yi nag, ñu jaal sunu bopp jaal leen rek, jaal mbokki Sénégal yépp, jaal mbokki umma islam bi yépp ci tiis bi nga xam ni sunu boroom subhanahu wa taala wàcce na ko fii ci semaine yi mu génn, muy nattu. ndax lan? nattu moom alalu jullit la, tuuma di alalu gor. jullit daa iman sunu borom subhanahu wa taala daf koy natt ci façon bu nekkit nag. sunu borom nattu jullit yi ci biir mu tànn ci réew mu nuy wax Sénégal, nattu leen ndeysaan ba li fi dem ci ay bakkan xaw na takku. waaye lépp lu am ci àddina rek sunu borom subhanahu wa taala moo ko amal, wa huwa ala kulli shay'in qadir, parce que yàlla mooy dogal lépp, lu mu àndul du sotti. te sunu borom rek la neex nag. borom parisol ba ca Tiwaawan mooy faral di wax ni ala fardi ma yaqdi ilahi bi mulkihi, mu ni nangul, accepteel, gërëmal, santal ci li nga xam ne moom la sunu borom subhanahu wa taala dogal ci nguuram gi.
ndax dogalub yàlla moom nangu rek la sant boo nangoo day dem boo nangul day dem te nangu gi mooy jàmm ci ndax boo nangoo mu fay la mu woyof ci yow soo nanguwul du tax mu teggi ko kon ñun ñëpp ñu ànd ni kat dogal bu sunu boroom yàlla dogal la ndax sunu boroom moo namman bakkan yooyu sunu boroom moo namman ñu war a na daje ca ñoo war a même bokk ci benn bis bu seen ruux yéegu laxas wuti boroom ba sunu boroom moo ko programme woon ci azal te programme am du échec kii jóge na Kédougou kii jóge na Casamance kii jóge na Kees mais sunu boroom dajale leen ndeysaan ñu bokk benn oto kon bu ko defee ñu xam ni loolu dogalu yàlla la parce que yàlla mooy dogal ñu ànd nag sant ci yàlla di jaar ñi nga xam ne ñoo ci ñàkkale moo xam ku ci ñàkk doom wala ku ci ñàkk waajur sino ku ci ñàkk soxna wala mag wala rekk kum ci mën a doon rekk ñoo ngi lay ñaanal sunu boroom subhanahu wa taala sa loolee nga ñàkk ci sog bii fi aman fa mu la féete woon yal na la fa yàlla féete te leen di ñaanal ñoom ñi dem sunu boroom subhanahu wa taala yal na leen dolli jéggal te dolli leen yërëm seen barzaq ba nu tëdd yal na sunu boroom subhanahu wa taala yokk seen yërmande yokk seen jéggal parce que ñoom it ñaan rek lañu soxla nag it bu ko defee ñëpp ànd sant ci yàlla parce que yàlla bu dogalee nangul ñëpp ànd sant ci yàlla xam ne yàllaa ko dogal mooy ñi ñàkk nag ñëpp parce que bis boobu mënu woon a ñàkk amul kenn koo xam ne sa heure bi nga war a wuy ji borom ba dina ci yokk benn minute sunu borom moo dogala ni ci bis boobu lan war a na wuy ji ndeysaan almawtu moom baabun kullu naasin daaxiluhu moom dee moom bunt la boo xam ni nit bu nekk dina ca jaar waaye dee rekk la ki mën na dem ci ndox ki jaasi mën na ko yóbbu ki feebar mën na ko yóbbu lu ne day dégg ñu naa diw lu ko rey ñu naa feebar ba reyu ko yàlla sunu boroom moo ko rey ndax sunu boroom subhanahu wa taala faatu la jëkk a bind avant muy bind dee mais bi muy pare pour jël responsabilité dee pour jox ko malaaka mu ko wax rek nga ni ko coow li nekk ci doomu aadama est-ce que attan naa ko pour wax la nit moom wax rek ba yéen nit ci malaaka yi ñoom ñu gàntal daal ñu daal lañu gënal nga jox na beneen responsabilité bu bokkut ak faat doomu aadama muy jël ruux sunu boroom ni waaw lan ngeen di moytu ci loolu ñu ni ko parce que nit dafa mën a jàmbat nit dafa mën a kaas te kaasam jàmbatam ñaxtoom dafa mitti te dafa bari
ba mawti moom bi mu nangoo sunu borom ni ko comme que yow nangu nga accepté nga pour nga nekk ndaw li heure bu ma soxlaa ruux ma yónni la nga dem rocci ko ci yaramu wa mu nekkan mais manit nangu gi nga nangu tax na ba dinaa la defal loo xam ni képp koo xam ne récupéré nga ruuxam jël nga ruuxam du la tudd ni yow yaa ma rey leneen lay tudd walaay loolu loo waral même nit ki bu génnee àddina doo dégg ñu ni yàlla rey na ko li ngay dégg mooy lan moo ko rey waa lu ko yóbbu ñu ne xanaa feebaram ba ñu ne waaye ban façon feebar la amoon ñu ne diabète baa ko yóbbu mais diabète ba yóbbuwu ko yàlla la lu ko yóbbu ñu ne xanaa oto ba wala ca géej ga déedéet loolu sunu borom moo ko defal mawti ngir tuddutul sax ni malakatul mawti moo jël sa ruux gi léegi ku ci génn àddina rek leneen la ñuy tudd waaye duñ tudd ni sunu borom la wala mawti moom la sunu borom yabal leneen la ñuy tudd bu ko defee mbokk yi lii fi sunu borom jaarale ci semaine biit ñu xam ni nattu la rek bu yàlla wàcc ci réew mi te nattu nag das koy nangu te nattu aussi tot ala lu jullit la nattu ala lu jullit la afa xasibtum an aw moo nu ko aaya bi waxati afa xasibtum ndax da ngeen di wax ni gëm ngeen rek sunu borom subhanahu wa taala mu bàyyi leen ci ngëm googu ngeen di wax ni gëm nañ ko il faut mu examiner leen ni ba xam accepté nga te dafay bokk ci ponki gëm nga nangu li sunu borom dogal al imaanu bil xadaa wal xadar nangu atte bi ak dogal bi moo xam dogal bi neex na la wala ak ci lu mën a doon yow na la neex gis nga Seydi Hadji Malick lam doon wax waradani bil xadaa rabbil musabbirani ala balaxika yaa te jamono yam koy wax doon wax ni ñaari doomam ndeysaan ñoo génn àddina sunu borom nag ni bu fekkente ni nanguwoo li ma dogal ci kaw suuf si génnal sama suufu asamaan bi nga nekk sama ron asamaan bi nga nekk dem nga seeti beneen suuf nga loose fa te bàyyi maa ngi man sama suuf si nga xam ne maa ko moom ak sama asamaan siit comme que nanguwoo man buur bi li ma dogal ndax nangu dogal noflaay la dafay noppal nit kon la xew si kilo ñoo ngi koy jàll umma islam bépp nag di masawut ñi nga xam ni ñoo ci demle du naqar de tiis la bul wax ni naqar la mukk ndax ñooñu dem kat sunu borom leen indi yoon moo leen soxlawaat mu yóbbu leen te yow mi fi toog ñàkk yaa xam la nga ñàkk ku mu doon moo xam waajur la moo xam soxna la moo xam doom la bu ko neexal sunu borom yow doo fanaan tey kon bu ko defee ñu ñëpp ñu bokk nangu ni dogal la waaye donte ni nag ngeen bàllu dogal goo dem fekk fa tànku boroom nag
ndax alquran de mooy nett li ni zahara al fasada fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas mu ni de géej gi yàqu na dara baaxutu ci kaw suuf si moom it yàqu na dara baaxutu ci ñu ni waaw lan moo ko waral mu ne xanaa ni jikko yi rekk jikkoy doomu aadama yi ku nekk di doxe nii lii laa bëgg lii laay def walla ku ne ngay doxe maa tey ngeen baal nu ci baat bi bu diisee looloo tax suuf si xat looloo tax géej gi xat mooy jikko yi du ci oto yi rekk nag ci fépp la xatta ci biir jàkka yi yaa ngi dem waaye ñoo ngi xëccoo si sàppe sa maa war a taxaw fii ak duma fi taxaw yaa war a jiite waroo jiite jikko yu ñaaw rekk jikko yu ñaaw rekk nga dem ci entreprise yi kazalika moomet bu ma ba ma xëti jëm nga jàpp ku nekk di wut koy noonu ak diw daf ma bañ ak daf may xeex kon jikko yu mbokk yi loolu war a defaraat la al axlaaqu tanbutu kan nabaati waaye kañ isa suqiyat bi maa il makrumaati gis nga jikko dafay sax comme ni gàncax di saxee baykat bi bay gerteem walla mu bay dugubam si no ñebbeem walla mboqam ubbi suuf sa dugal ko ca mu sax noonu la jikko di nekk noonu lay saxe ci nit bu koy fee nit ki nag jikko ji waajuram def ci moom sinon jikko ji nga xam ne ngi ni àndal ñoo ko def ci moom sinon environnement boobu jikko jooju mooy continuer moo tax mbokk yi nan taxaw seetluwaat nag sunu bopp sunu boroom subhanahu wa taala ndax lan sunu réew mi di Sénégal kenn du ñëw defaral nu ko ñun ñoo koy defaral sunu bopp ñun rekk ñoo koy defar sunu réew mii ñun rekk ñoo ko bi defar mais kenn mënu ko defar ñun ñi fi dëkk rekk ndax alquran mooy nettali ni inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim yàlla du soppi ñenn nit ñi lu dul ñoo soppi seen bopp defaraat seen toogaay defaraat seen toogaay ndax yar lu am solo la est-ce que xam nga ku yërwul du gis yàlla jaamu yàlla mooy tax a dugg àjjana waaye yar ci ngay gise sunu borom subhanahu wa taala te ñàkk yar nag dafa bari ci gox yi foo ci dem ci entreprise yépp nag bu ko defee benn laaye biir rekk fàttali ko sama bopp fàttali ko ba ci dawalkat yi
muy comme ci doon rek am nga ci mbokk léeg-léeg man damay wax ni chauffeur de métier mu noble la métier mu am valeur la ndax car buy def 35 personnes bakkan ya ca nekk sunu borom teg ko ci sa loxo yow chauffeur bi war nga xam li nga yor mooy lan ma ni même dama jëlale bakkan yi waaye bakkan yi doomu aadama yi même buñ ko waxuloon sax valeur bi nga yor rek lu gàtt-gàtt mat nag 5 millions wala 6 millions waxuma nit ñi nag mais valeur oto bi nga yor rek oto bi rek kon war nga nekk yow beneen nit nga xool nag ñi nekk ci biir oto bi te façon nit ku nekk a ngi ci ñi bàyyi ay doom ñi bàyyi ay waajur ñi bàyyi ay soxna te ñépp nekk ci sa ginnaaw yow kon yow chauffeur bi kan nga war a doon yow kan ban comportement nga war a amee est-ce que da nga war di yor sa téléphone saa su ne est-ce que da nga war a yor sa kap xëcc ko ba mu wàcc yokk sa rajo bu doo dégg est-ce que yooyu jaadu na moo tax même bu dee poids transport boobu ñuy joxe permis bi du ku nekk lañ ko war di jox rawatina bis nga xam ne ay 80 personnes ñoo ci nekk du même nit ku nekk rek moo war a am transport te loolu kenn mënu ko dindi ku dul état da ngay gis xale bu tuuti bu toll ci 18 ans wala sinon 21 ans ba wala 22 ans yorewul benn responsabilité dara xaaru ko xanaa na am téléphone am ak benn jiinam rek yëgul dara di fowe li mu yor waxuma bakkan yi mais di ko fowe te boo nekkee ci biir oto bi doo ñimee wax soo waxee mu ne gënuma bëgg sama bakkan te moom li muy def xamu ci dara parce que boo xaman valeur yi mu yor am na comportement boo xam ni du ko yore sinon mu du ko doxalee benn léeg-léeg ñuy jëkkante léeg-léeg ñuy koñante mais état li mu war a na taxaw dëgg-dëgg mooy bis moom responsable la koy yor nit kuy dem ak xelam ndax bari na ku am problème demewul ak xelam day dem ak xolam mais état moom liggéeyam dëgg foofu la war a na veiller transport war noo seet ñi nu koy jox ñooy ñan ndax même sanction yi mu génn nii sax dama jàpp ni dafa yàkkamti te yàkkamti ci seytaane la bokk ndax rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax al-ajalu mina shayatin dafa yàkkamti rek daal di gaaw teg indi
dindi leen porte bagage yi bu kenn dawati guddi taf est-ce que loolu la est-ce que loolu mooy régler ci situation bi déedéet. xam nga lii ban ci war a jug yàgg na ba sunu borom dogal ñuy wax 40 personnes wala 40 yi topp muy soog a jël décision bi mu jël man war naa jële naneen bi ci ëpp doole mooy transport nañ xool ki ko war a am ban nit la war na mën a jàng arabe wala français war na nekk responsable dëgg di bolom xel ginnaaw bu boobu jàllee tali bi war nay ami montage ginnaaw bu loolu jàllee tali bi war nay am montage par 3 kilomètres 4 kilomètres yu ne war na am montage ndax montage njariñ bi muy def ci tali bi fi na oto yi da nga ciy dugg emprunté bi taxaw wala chauffeur bi dawalee lu ko neex mais bu jubee montage commencé takk seen tram bu jubee montage daal di fëgg tableau bord bi emprunté yi dugg leen ci biir jàpp leen place loolu moo lay jàngal ni ba montage yi bari woon rek léegi mu réglé. premier point bu xoolee ñu war a am transport deuxième point tali bi bari ay montage troisième point mu def ci ay dóor daanu man am na yaakaar ni bu jógewoon comme noonu accident yi mën na ni du jeex de mais dina wàññeeku ndax accident moom li yokk muy am mooy daw lu bari ndax boo dawul lu bari beneen problème bu am chauffeur bi dina mën a gérer otoom moo xam dafa am lu ko traverse moo xam pneu ma am problème mais am na vitesse yoo xam ne boo koy daw dutoo mën a tee contrôler sa direction te bu montage si bari amutoo benn espace boo mën a dawee yenn vitesse yi mais am na solution bii mu daal di jël nit man dama jàppale sax loolu day wàcce économie bi parce que guddi gi nag am na ñuy liggéey foofu moom ñoom problème bi am moo leen xaw a kii rek ñu daal di dem ak seen xol ñoom it daal di ni déedéet à partir de 22-23 heures oto dutul daw porte bagage yi moom it nañ ko daal di dindi mais oto bi jóge fii nii dafay dem Saint-Louis mais wuri mi yor valise am nan lay def valise bi wala valise bi daf koy dugal ci oto bu ndaw sinon wuri mi nekk fii ni day dem Saint-Louis jënd benn matelas nu muy def matelas bi ndax est-ce que bagage yëpp xaj na ci biir oto bi ndax est-ce que bagage yi dina nekk ci biir oto nangu naa daal am na longueur boo xam ne am na ci loo xam ne wuru ko dépasser waaye dindi porte bagage bi ci kaw normal ñun sunu kii àggagul foofu même tubaab bi ñoom bu amee yooyu mooy ñun amagul yooyu mooy kon loolu bu ko ministre de transport waxeet daa profité rek ngir problème bi gaaw teg ay sanctions yoo xam ni mais bu bëggee doxal bëgg transport bi dox dëgg alxuraan mooy fasalu ahli zikri laaj leen ña ca nekk ñi xam man ci sama xalaat dama na waran na woo transporteurs yi dégg nga parce que ñoom la xew ci tali bi ñoom ñi xamuñu ko ñeen seen oto yu ndaw la ñor clim du ndaw dem liggéey wàcc ñëw xamuñu li xew ci kii bi
wala nanoo woo transporteurs yi te loolu doonu lu mën a gaaw réglé wu ci 3 jours wala 4 jours wala nan ko jàppal jour woo ci niti diine yi ak yenn nit ci boroom xam-xam yi ñu toog bu fekkente ni réew mi rek nag moo leen ñor ak avancement rek nag waaye li taxit réew mi mënul dem bari na koo xam ni occupé na loo xam ni moom ma ko occupé sax comprendre ko xataa ci diine nag bari na koo xam ni sa mbokk ca nekk rek xëcc la ca walla sa xarit rek ñu jox la loo xam ne lii nga réew maîtriser woo ko amoo ci xam-xam loolu rek moo bloqué réew mi nag ci kii yu bari nag it ba tax na war na noo taxaw seetluwaat rawatina jikko yi nag rawatina jikko yi rawatina jikko yi gis nga doole du pour xeex te war nga ci sant yàlla bu la ko sunu borom joxeet xañ na ku la ko gën fopp wala ku la ci ëpp xam-xam te na wóor ni gis nga yow mi nekk ci kanam lépp loo xam ni jëfe nga ko ci sa nguur gi wala ci ñi nga yilif yaa xam chef de quartier nga yaa xam chef de entreprise nga yaa xam commandant nga yaa xam président nga yaa xam préfet nga lépp loo xam ni jëfandikoo nga ko bu ëllëgee di nga ko layal ci kanamu sunu boroom kon sunu boroom bu la tànnee teg la ci kanam nekk gi nga nekk ci kanam bu mu tax ngay bajantu ci kaw nit ñi sinon nga leen di jaay sa doole ji nga yor ak comme ci doon nag lépp loo ci yilif rek bu ëllëgee di nga ko lijjanti ak sunu borom kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raayatihi responsable boo gis bu ëllëgee deen ko laaj lii nga la sunu borom dénkan yow naka nga ko yore woon kon loolu képp kuy njiit ak njiit loo doon dee ci bàyyi xel ndax ñi nga jiite nag gënoo leen sunu boroom la neex rek mu tànn la nga nekk ci kanam te teg gim la teg ci kanam nattu la ñaareel bi fan yii ñoo ngi koy wax gis nga grève de la faim dafa xaraam l'islam nanguwu ko boo ci dee danga xaru te xaru dëgganul ak ku ko mën di def nag lu la naqari moo xam ci sa dund wala moo xam ci lu mu ci mën a doon seetal loo ko réglé mais grève de la faim moom boo ci dee xaru la nekkul lu dagaan siiw na loolu nag kenn taxul ñu koy wax dana koy wax pour jullit yépp képp ko am lu la naqari nga ne da ngay def grève de la faim boo ci faatoo rek xaru la
te xaru moom sunu borom subhanahu wa taala lim ci wax ñëpp ko dégg te yaakaar naa ni li ci biir bàmmeel ku ko xaman doo yàkkamti pour ni dama fay dem di nga bàyyi ba dogalu bi yàlla ñëw te bis bu nu takkee sa tànk yi takk sa loxo yi gas suuf si yor la ci bu boobaa de xamul lu la naqari woon ba tax nga doon def grève de la faim lu nu xale yi naa après ngay comprendre mais fii mënoo comprendre après ngay comprendre Sidi Hadji Malick gi nga koy wax après dee la problème ba nekk soo dee ba pare fa la problème ba nekk kon grève de la faim daganul ci jullit parce que boo ci dee da nga xaru te boo ci deewul même boo ci jëlee feebar sax moom it dafay xaraam parce que sunu borom subhanahu wa taala dafa fonk nit ba lépp luy gaañ nit rek daf ko tere nit sunu borom dafa fonk jëmmi doomi aadama ji ba lépp lu koy gaañ ci dundam sunu borom daf ko tere loolu ni la bàyyeeku boo gisee mu tere la alcool baaxul ci santé doomu aadama moo tax gis nga dafa xaram ci jullit bi mu ne kullu lekk le nit waaye gis nga daf laa tànnal ya ngay lekk nga xam ne moo lay jëriñ mais nga xam ne boo ko lekkee mën nga saa jëlee problème daf la ko tere lu mel ni yàpp mbaam pour wax la yàlla sunu borom subhanahu wa taala dafa fonk nit ni yàlla fonk nit nag yow ngi ñëw ni da nga koy toroxal da nga koy wàcce yow ci sa bopp yaay torox yaay wàcc ndax yàlla ku fonk doomu aadamal bi la ku ko fonk la ci côté bu ne yàlla ku teral nit la yàlla ku suturaal nit la nit kay mooy tedd dil moroomu doomu aadamaam nit kay mooy dindi suturas moroomu doomu aadamaam nit kay mooy yéene moroomu doomu aadamaam defet mais sunu boroom moom ku suturaal jaam la suturaal ko am moo tax sax mu ni même bu dee suur leen ko ak fonk ko bi mu dee mel na ni sànni leen ko comme ni sànnee fa see xaj yi tànni jël ko walla xaj yi mais fonk gum fonk nit mu ni ubbi leen suuf si dugal ko ci biir moo tax ñaar ku leen teral yàlla teral la waaye ku leen jéem a tedd di leen jéem a toroxal torox yow muy doomu aadama ak fas nit képp ku teral nit sunu borom subhanahu wa taala dina la teral waaye képp ku suturaal nit it sunu borom subhanahu wa taala dina la suturaal am na ñoo xam ni nag li leen di bégal mooy teraanga ji sa moroomu doomu aadama yoral nga dégg ñu ni ñàkk na ko loolay seeral sa xol ndeysaan te yow teraanga ji doomu aadama ji ko sunu borom jox yow mu ñàkk ko lan la lay jëriñ yow lu mu lay yokkal bu ko ñàkkee xam nga loolu koy fa la soxor yam
sinon diw wërta am nangam sinon diw wërta def nangam te sunu borom mi joxe jox ko te bim ko koy jox tàgguwu la kon bu ko defee doomu aadama dañ koy fonk même ci booy wax ak moom sax bu dul dara nga xool ni lii mbindeefu yàlla la alalu yàlla la sunu borom ëllëg ku mu duma rek ci sa morom la duma waaye moom du lu duma ngir moom jullit bu sunu borom duma ëllëg sa morom a tax mu duma la mais bu dee moom yàlla moom li nga ko def moom mën na koo muñ parce que Ghafaar la waaye lim lay dumaa kay sa morom mi nga bokkaleen entreprise bi sa morom mi nga bokkaleen kër gi sa morom mi nga bokkaleen tali bi sa morom mi nga bokkaleen réew mi ba tax na nit war na def attention bu baax ci dëkkandoom ci moroomu doomu aadamam jàngalekat bu mag bi mooy wax ni Jibril musul deñ di ñëw ci moom di ko fàttali saa su ne ci wàllu dëkkandoo ki nga dëkkal moom nee na dem na ba njort ni sax waa man est-ce que bu ma dee dëkkandoo du doon sama alal wala mu doon sama soxna wala mu doon li ma fi bàyyi parce que Jibril moom saa su ne mi ngi ñëw rek di ma dénk ci dëkkandoo pour wàll nit ki war a fonk jëmmi doomi aadama ji dafa war a fonk nit nan nga koy fonkee xool ko ngir lan ni kat kii mbindeefu yàlla la yàlla saa boroom ko bind waaye soxor googu nga koy jéem a soxoree di ko jéem a koñe wala di ko jéem a exploité yow mooy lay yóbbu safara parce que moo tax mu jàngale ci nii iyaakum wal xasanaat iyaakum wal xasada fa inna al xasada taakulu naara taakulu xasanaat kama taakulu naara al xatab mu ni moytul soxor moytul iñaan ci sa moroom parce que iñaane googu nga koy iñaane ak soxore googu nga koy soxore mooy tax ba nangutoo gis dara lu baax ci moom li nga ko soxore lu bon rek sa fan rek nga jéem a xool ci moom loolu sax mooy lay jural ba nga tuumaal ko wax ay jikko yu bon yoo xam ni nekkul ci moom weddil ko ay jikko yu baax yu ko yàlla séddee tuumaal googu nga koy tuumaal nag mooy dem ba julli yi nga doon julli danga koy mujj perte léegi foo toog rek yaa ngi koy jëw yaa ngi koy tuumaal yaa ngi koy taqal yaa ngi wax ci moom luy tax rek nit ñi bàyyi ko nga jàpp ni moom nga koy def sa bopp nga koy def moo tax ku soxor du am jàmm mukk te du avancé nag foo ko fekk mi ngi ci ay jafe-jafe sunu borom man amila saalihan fali nafsihi képp ku def lu baax yaay toog ci kaw donkaas gi fali nafsihi gis nga kasra moom mujj xë kabir ga moo nekk ci kaw kasra gi mooy wane kii def lu baax moom ci kaw rek waaye man asaa fa alayha lu bon li ngay def doon la ko yan mu nekk ci sa kaw bopp di la solo ndeysaan ngay ngussi doo noppalu guddi doo noppalu bëccëg su dëkk ci ay jafe-jafe bu ko defee mbokk yi nan defaraat toogaay yi ñu defaraat jikko yi yaru lu am solo la yaru lu am solo la yaru
lu am solo la nee naa la yaru mooy tax a gis yàlla ku yaruwul de mën nga dem àjjana waaye doo gis jëmmi sunu borom ci bu ko defee ñi nekk ci marché yeeg ak fu ci waay nekkit nga defaraat sa toogaay bu baax xam ni yar lu am solo la parce que mooy tax nit àgg fa mu jom boo yaruwul yoon woo tegeet doo àgg loo yor ci lu baax day wadd parce que ñàkk yar ga moo koy waral bu ko defee mbokk yi tey xam naa loolu rek lañ leen indi leen dañoo mënul woon a ba ñu ñëw ndax sunu borom daa dogal ñaari ajuma nga ni ñu tardé te du jaadoot ngay tegale ñetti ajuma donte ni ñoo ngi woon sax ci julli tey fara tey julli moo war a na ñëw waaye lii xew nii ci semaine bi te ñëpp ñu bokk koot moo tax tey sunu kii rek ñu joyal ko foofu boo fee ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nag it lépp loo xam ne jum na ci sunu boroom la lu si dul noonu ci mata di doomu aadama la bu ko defee ñu nuyuwaat xalifa généraux yi ci réew mi nuyuwaat borom kër gi moom it muy Seydi Wuri Ba nuyuwaat ko ziyaara ko di nuyu nag sunu mbokk bopp sunu xaritu bopp muy Seydina Ibrahima Diom dëkk fii ci cité Mbakki yu fay di papa Cheikh Tidiane Diom ak papa yi Pam Mamadou Diom di ko baax ku ragal yàlla ku bëgg alxuraan ndeysaan Ibrahima ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara di la ñaanal sunu borom yàlla subhaanahu wa taala mu doon la taxawu mais bu nu génnee foofoot ñu nuyu ku mel ni moom it Assane moom du nu ko mës a fàtte parce que Assane kenn la ci ñun Assane ñun daf nuy yéem mbaaxam mbaaxu Assane daf nu yéem Assane moom li ñuy wax naan ndawalu guddi ku nekk da ngay jàpp ne rek yow kese la mais Assane moom beneen nit la waaw mais nag Seydina Assane na nga xam ni képp kuy baax rek sunu borom subhanahu wa taala moo la gën a baax ba Assane sunu borom yal na la doolee taxawu zahiran wa batinan di dem ba cité avion di nuyu Maymuna Diop moom it yaayu ndey ndaak ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaara dem ba Padoa di nuyu yaay Seynabou Kane di sunu yaay ndeysaan yaay Seynabou Kane nga xam ni taaliba Cheikh Seydina Cheikh rek lay noyyee rawatina maam Abdou Aziz Dabakh yaay Seynabou ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la ñaanal sunu boroom yal na la doolee taxaw zahiran wa batinan in uridu ila al islaha mastata'tum wa ma tawfiqi illa billah wa alaykum salaam wa rahmatullah